waaro xam naa ni sax xamoo lu tax nga ñëw fii tey. billaay xaw ma defuma sa gars yi sama néeg lañ ñëw dajji ko jàpp ma takkal ma mënat yi toroxal ma si koñ bi dugal ma si oto bi xam nga te yow man billaay ñàkk jaruñu laa xam man du ma tox du ma naan du ma sàcc du ma gens kon lii du yoon. loolu dëgg la defoo dara. dama la doon wan rek ni sama doole toll pour ngay moytu te xëccoog man parce que sa koñ am na xale bu jigéen bu fa tudd maman ba ma nga xamee sax yàggul mais dama ko bëgg quoi dama ko bëgg takk soxna yaayam nangu baayam nangu waa këram ñëpp bëgg ma mais moom nee na daa am ko muy génnal alors si laa def enquête te la ñu xam ni yow la léegi nag bon saaku yamba mi ngi fii musu dorog dama waxoon gars yi ñu yóbbu ko sa néeg ni yow yaa ko moom boobaa na la tëj 7 ans wala 8 ans balaa ngay génn dina fekk ma takk ko mais gars yi ñoo ni vraiment liggéeykat nga quoi ay bal ngay jaay fëgg jaay affaire yooyu di dans sa doole alors ma ñeewantal la ma ne naa la woñi waxtaan nga bàyyi maman nekk si jàmm wala ma tëj la. woy nii lay demee kër ñoom maman keroog mu fa demee dañ ma sewal yéen nag nii rek garab na am ker ñi dem féexlu loolu rek ngeen si xam maman ba mu nekkee lu ndaw laa ko ji di ko roose di ko engrais di ko traité bu mu doon tey lu mu doon am ker yow nga jugee fëye ni naa dem si ker gay féexlu ji mais yow na nga dof am nga doole mais amoo xel ku jaawale sa liggéey ak sa bëgg-bëgg bopp amoo xel parce que li ma indee fii tey tegul si dara lu ay fen man nag ñaaw naa trop yow rafet nga mais yow ki nga bëgg man la bëgg te boo nu bëggee taaxale da nga ñuy rey rek mais à part ça mënoo si dara parce que saa yow ma tëjee su ma génnee boo ko takkee da ngay ñàkk parce que mën nga tëj sama jëmm mais sunu xol mënoo ko tëj.